asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baal ñëpp xaq te di leen baal xaq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñoo fi ñëwaat tey indi fi ab waxtaan wi nag jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax weeru koor xam naa dinañ ci ñëw nag ci ñaari point yoo xam ne yu wuute la point bu njëkk bi yàlla dogal na mësoon nañ cee def waxtaan wala boobu mu nekkoon na ci biir benn waxtaan bi nga xam ne defoon nañ ko ci émission boobu tudd Settantal en 2020 mu doon wax ci koor ak li ci aju li nga xam ne moom la ci yàlla jàngale yàlla dogal na it jamono yi ci ginnaaw muy le 31 mars defoon naa ci it ab audio partagé ko nga xam ne balaa ñuy dugg ci weer wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali woor waaye comme li may wax rek loo xam ne tamit sax bëgg naa ko cee waxaale ndax audio yooyu nga xam ne dañ koy partagé lu ci bari xam nga audio yi day gën a jàppandi yenn saa yi lu mel ni enregistrement yi te it lu bëri na ay sujet yoo xam ne dinañ ci def ay réaction te souvent ay audio lañ koy def xam naa sax di ci defaale tamit appel ñi nga xam ne loolu intéressé na leen su leen soobee maanaam kum ci mën a doon mën nga yónnee sa numéro ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci vidéo yi su ko defee nga xam ne dinañ la mën a ajouter ci message yi nga xam ne moom la ñuy partager nga xam ne saa yi ñu defee ab message wala benn réaction ci benn mbir su boobaa di ngeen ci mën a jot. li nga xam ne moom lañ doon wax nag ci message boobu nga xam ne moom lañ doon partager te waxoon nañ ko aussi ci vidéo Settantal bi nga xam ne moom lañ defoon 2020 ci wàllu koor gi. mu ngi jëmoon ci maanaam waxtu wi nga xam ne ci lañu war a tàmbali koor mooy weer wi ci kañ lañu war a tàmbali koor ndax su ngeen bàyyee xel li nga xam ne moom lañu daan jàngal bu njëkk lépp dañu daan wax ne weer wi suñ ko gisee la ñuy woor suñ ko gisee la ñuy wori ñu waxoon ci vidéo boobu waxaat ko ci audio boobu ñu defoon ne yàlla li mu jàngale ci alquran mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu ci aaya boobu mu wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkumu shahra falyasumhu waaye nag dafa am lu mat a bàyyi xel ndax may leen yàlla njàngaleem dafa leer te njàngaleem dafa matale mais leen yàlla ni mu jàngalee ci koor kenn ku ci ne mën na dem ci alquran xool lu tàmbalee aaya 183 ba aaya 187 ci sóotu baqara yàlla ci téere bi yépp li aju ci wàllu koor li ñuy wax weeru koor ci diggante boobu képp ci la ne li tàmbalee ci aaya 183 mooy fi yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun et yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm dogal nañu ci yéen koor gi kem ni ñu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu mu ne mën na am kon di ngeen bàyyi xel yàlla nag soo demee ci waxtu wi nga xam ne ci lañu war a tàmbali woor mu doon loo xam ne daanaka nit ñi dafa am benn xeetu coono buñ ciy def di wax ne dañuy séentu weer di créer ay commission dëkk bii di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali dëkk bee di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali soo ñëwee fii ci Sénégal kuréel gii di wax na moom bis sàngam lay tàmbali kuréel gii di wax na ñoom bis sàngam la ñuy tàmbali nga xam ne su fekkee ne fii ci réew mi gis nañ depuis bu yàgg lool ba léegi jamono bu ne koor moom su ñëwee da ngay gis ne nit ñi ñoom duñ ko defandoo ndax dañuy wax ne ñii gis nañ ñii ne ñoom gisaguñ ñii ne gis nañ dëkk sàngam ñoom ñu ne nàngam ñii ne ñoom gisaguñ te ñoom fekk gisuñ duñ ko def mu am nag lu mat a bàyyi xel mooy nit ñi dafa am loo xam ne jamono bu ne dinañ koy faral di fàttali
xam nga da ngeen di faral di dégg ñuy wax bokkaale da ngeen di gis fii si réew mi lu ci bari nit ñi suñ waxee bokkaale ñu ngi xalaat ki nga xam ne day takki gàllaaj wala ñu ngi xalaat ki nga xam ne day tudd ne moom ab sëriñam wala nàngam mooy nàngam jox ko loo xam ne cërub yàlla la ñu jàpp ne xeet yooyu rek mooy bokkaale te wax nañ ko maintes fois loo xam ne ñu ci bari war nañ koo xam léegi ndax topp ci diine wax bu dul waxu yàlla loolu dañoo war a xam ne loolu bokkaale la ndax da ngay topp loo xam ne yàlla wàcceewu ci benn preuve parce que ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax ne waaw alxuraan lii la wax waaye yonent bi moo waxoon ne woor leen su ngeen ko gisee wori leen su ngeen ko gisee maa leen waaw yonent bi moo waxoon te yonent bi moom doonoon ab rasul mi messager te suñ waxee message moo tax te message bi moom leer na naññ ne téere bi la te loolu ku dem ci alxuraan ak ku dem ci vidéo yi wax dëgg yàlla indi nañ ay référence yu baree bari ku dem ci alxuraan di nga ko fekk ci barab yu baree bari yàlla li nga xam ne moom la wax ci yonent bi mu jëm ci moom te mu war ñu ko jottali ñun way gëm yi te da ngeen gis ne loolu ñuy wax naa ne yonent bi moo ko wax nga xam ne ay wax la yu nekkul ci téere bi te yàlla wax yonent bi ci alxuraan ku dem ci suuratu Faatir muy suurat 35 dem aaya 31 yàlla moo wax yonent bi ne ko walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir yàlla moo wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci téere bi mooy dëgg xam nga loolu dafa doy sëkk li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci téere bi loolu précision la te jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day ñëw di dëggal li ko jiitu te yàlla kat moom ci ay liggéeykatam moom ku dañ kumpa la te it kuy gis la yàlla moomu ci boppam moo waxaat ci su ngeen demee ci sootu Yunus muy suurat 10 ngeen dem ci aaya 32 yàlla moomu ci boppam moo waxaat ne fa zalikumullahu rabbukumul haqq fa maaza ba'da al haqq illa dalal fa anna tusrafun di wax ne yàlla moomu moom mooy suñu borom te moom mooy dëgg gi mu ñuy laaj ne ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer yàlla su waxee ne li mu wax yu mu jëm ci yonent bi te nekk ci téere bi te jugee ci téere bi mooy dëgg waa kon léegi li nekk ci ginnaaw dëgg lu mu doon segam yàlla moo ñuy laaj fa maaza ba'da al haqq illa dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer waaye li gën a doy waar mooy nit ñi wax yi nga xam ne jamono bu ne dañ koy wax di ko fàttali ndax ñun fàttali képp la ñuy def ndax waxuñ suñu waxu bopp waxuñ suñuy waxu baay waxuñ suñuy waxu maam waxu yàlla képp la ñuy wax te li ñuy wax dañuy joxe référence yi pour nit ñi ñoom seen bopp ñu dem vérifier ko seen bopp ndax xamuñ ne suñuy déglu beneen wax ci diine bu dul waxu yàlla loolu bokkaale yàlla la ci loo xam ne wàcceewu ci benn preuve te loolu yàlla ci boppam da ko xaraamal nga day wax na bokkaale ku dem ci vidéo yi ñu doon njëkk a def 2017 doon nañ ci fàttali loolu nit dina bokkaale yàlla ci jëmmam dina bokkaale yàlla ci jëfam dina bokkaale yàlla ci yoonam dina bokkaale yàlla ci waxam te bokkaale yàlla ci waxam sax mooy tax ñuy bokkaale yàlla ci yoonam ndax yàlla day wax lu leer kem ni nga xam ne noonu la ko defee woon ci aadama loolu ku dem ci vidéo 25 wax dëgg yàlla foofu am na loo xam ne indi nañ ko fa mu doon loo xam ne nit ki su dee borom xel su ko seetaanee rek dina am loo xam ne dina ko bàyyi xel ndax dañoo wax ci vidéo boobu ne scénario initialu dunduk nit ki mu ngi ci histoire aadama ak soxnaam sax ku dem ci vidéo 25 da nga ko ca fekk da ngay gis ne aadama
yàlla suñu borom dafa wax ak moom ginnaaw bi yàlla wax ak moom ba noppi seytaane ñëw jël ay waxam sof ko ci waxu yàlla aadama wan ginnaaw la ko boromam waxoon ba noppi nag toppi waxu seytaane ba loolu moo ko jural lam ko jural bi loolu weesoo suñ borom wax ne ñun doomu aadama yi suñ borom wax ne yaa bani aadama laa yaftinannakumu shaytaanu kama axraja abawaykum minal jannati yàlla wax ne yéen doomu aadama yi bu leen seytaane fiir kem nu mu génnee woon seen baay ya mooy seen ñaari baay ya mooy seen ñaari waajur yi ci àjjana te na mu génnee woon aadama ak soxnaam sax ca àjjana nan la woon mooy yàlla wax ak ñoom li muy wax ak ñoom ba noppi seytaane ñëw indi ay waxam am lum leen ca dikk ñu wan ginnaaw la leen yàlla wax topp la nga xam ne moom la leen seytaane wax ba tey it noonu la ñuy dundee fii ak yàlla suñ borom yàlla li nga xam ne moom la ñu wax ci téeréem mu doon lu leer nga xam ne téere boobu yàlla moo wax yonent bi ne ko li mu wax yu mu jëm ci moom te tukkee ci téere boobu mooy dëgg yàlla ci boppam li mu wax yonent bi mooy lim daan tari mu jëm ci nit ñi mooy li bàyyikoo ci téere boobu mooy lan lim ko wax ne ko watlu maa uxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimaatihi walan tajida min dunihi multahada taril li ñu wax yu mu jëm ci yow te jugee ci sa téeréeb boroom kon yonent bi lim doon tari mu jëm ci nit ñi ci téere bañ ko wax ne ko la ca ne mooy dëgg téere boobu lañ ko waxoon muy tari loo xam ne ci la bàyyi ko mu jëm ci nit ñi waaye tari wutoon leneen mu jëm ci nit ñi te lii wax dëgg yàlla ku dem ci vidéo yi di nga ko ci fekk ay yoon yu baree bari waaye nit ñi dañ dul bàyyi xel ndax topp loo xam ne yàlla wàcceewu ci benn preuve muy seen xadis yooyu ñoom ñuy wax parce que yàlla loolu wax nañ ko maintes fois ku dem ci alquran ku dem ci benn aaya bi rek doy na sëkk ku dem ci sootu jaasiya muy surat 45 aaya 6 doy na sëkk li yàlla wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminuun lii de ay aaya yàlla la yoo xam ne dañu koy tari ci yow ci dëgg ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw yàlla ak ay kéemaanam ana ban xadis ngeen di gëm te yàlla tamit moo jàngale ba tey ne allahu nazzala ahsana alxadisi ku dem ci surat 39 di suratu zumar aaya 23 soo demee foofu di nga ko fekk yàlla moo ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadis ba tey yàlla ci boppam moom mooy laajaat ci suratu nisaa ne wa man asdaqu min allahi xadisan ana ku gën a dëggu yàlla ci xadis mais da ngay gis ne nit ñi yàlla day wax li muy wax ci téere mu leer naññ ñu wan ko ginnaaw dem topp wax yoo xam ne ña nga xam ne ñoo ko nettali ña nga xam ne ñoom lañ ko nettali ñoom ñu bind ko nee nañ ñooñu 2 téeméeri at ginnaaw yonent bi lañu judd ba mën a bindu téere 2 téeméeri at ginnaaw yonent bi lañuy judd ba mën a bindu téere ñu ne ñooñu bind yooyu ñu bind ñoom dañ koo war a topp doyut sax su yàlla ne nangam ci téere bi mu leer nañ téere yooyu nga xam ne ñañ wax ne ñoom ñoo ko bind 2 téeméeri at ginnaaw yonent bi lañ juddu lañ bind ci téere yooyu dañuy ñëw indi ko ne waaw téere bi yàlla lii la wax waaye téere bi diw lii la wax su ko defee li yàlla wax ñu jël ko teg ko ci wet gi topp la nga xam ne téere yooyu moom lañu wax ba noppi ne wax yooyu yonent bi moo ko wax te waxoon naa fi en 2018 ci vidéo 21 li yàlla wax ci alquran na wa in tuti akthara man fil ardi yudilluuka an sabilillahi in yattabihuuna illa dhanna wa in hum illa yaxrusuun yàlla lu mu wax ne soo toppee lu ëpp ci ñi nekk ci suuf dañu lay réeral ci yoonu yàlla ndax defuñ lu dul topp ay njort ak di sos ay kàcc ndax dëgg gi moom lu leer la yàlla nee na wax na yonent bi ne ko mooy lim wax yu mu jëm ci moom te jugee ci téere bi loolay dëgg kon leneen lu mu mën a doon benn njortu la wala kàcc la ñaar yooyu rek moo fi am
ndax waxoon naa ci vidéo boobu maa ngi yoroon téere bi ma ne ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax ne wax yooyu yonent bi moo ko wax ku ci ñemewut yàlla soo ko joxee téereb yàlla wala nga ne ko waatal ci yàlla ne wax jii ngay wax te nekkul ci téere bi yonent bee ko wax su ñemewul yàlla sañu koo waat su ñemewul yàlla sañu koo waat léegi nag ñooñu nag ñoo ñëw toog ànd ak seenug rëy ñu leen di taril ay aaya yàlla ñu di ko dégg di ko xam ba noppi di nuur ci seenug rëy ndax yàlla loolu la wax foofu soo demee ci surat 45 muy surat Jaasiya aaya 6 ginnaaw gi lu mu wax mooy waylun li kulli affaakin athim mu ne yasmahu ayatillahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha nga xam ne ñoom dañuy dégg ay aaya yàlla yoo xam ne dañu koy tari ci ñoom ba noppi ñu nuur ci seenug rëy ba mel ni dégguñ ko mooy li nga xam ne moo fi nekk te donte sax léegi ñoo ngi seetlu ne maanaam mu ngi tane ndax am na ci ñoo xam ne ñu ngi génn léegi di ñemee wax dëgg gi ñu ngi génn di ñemee wax dëgg gi te dëgg gi li ci am solo loo xam ne yàgg nañ ko wax dëgg ki koy wax ak ñi koy dégg ñoo ci bokk yem kenn moomu ko dëgg yàllaa ko moom nit ki su jugee jëm ci dëgg toppul maanaam kii wax dëgg gi waaye boroom dëgg ga lay topp muy yàlla lay topp nit su déggee dëgg wala mu dégg wax ñu ne ko lii mooy dëgg mu dem vérifier ko fañ ko wax ci téereb yàlla mu gisal boppam ne lii mooy dëgg su toppee wax ja maanaam su toppee loola toppul kay wax kami topp mooy borom wax ja muy yàlla ci boppam ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nuur ci seenug rëy bañ a wane ne wala bañ a nangu ne lañ doon dund démb ak bërki démb te fekkoon ci seeni baay ak seeni maam ñu jàngaloon leen ko loolu kat daa waroog li yàlla jàngale rëy nañoo wax loolu rëy nañoo feeñal loola te suñ ko defee la muy jur mooy gën a garaaw ndax dañuy yóbbuwaale ay nit ci loola te nit ñooñu ñuy yóbbuwaale yàlla li mu jàngale ëllëg mooy ñoom seen réerug bopp la ñuy jëf ñoom muy la ñu nekk te xam ne maam bokkut ak dëgg gi la cay juddoo cib yen dañ koy gàddu ba noppi gàddu ci yenu ñi nga xam ne dañ leen di réeral ci lu dul xam-xam li yàlla wax ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri hilmin mu nekk loo xam ne dafa mata bàyyi xel diine li ñuy wax du compétition diine du concurrence diine nit ñi dañ ko moomut seen yoon new ci diine yàllaa ko moom ndax nit ñi su ngeen leen jëmalee ci bokkaale waxu yàlla ak waxu keneen ku dut yàlla kum mën a doon lu mën a xew da ngeen màbb seeni jëf di leen yóbbuwaale ci ñoom it ñuy màbbal seeni jëf te loolu yàlla yonent bi la ko njëkk a wax ndax nit ñi dañoo jàpp ne yonent bi comme ni ñu daan jàngal mën na wax lu waroog li ko yàlla wax te ku dem ci alquran loolu mu ngi ci vidéo yi fees ci dell indi nañ aaya yi yàlla da doon wax loo yonent bi ba noppi di ko dànkaafu ci su ko waxalee lu wuuteeg lam koy wax kon nit ñi suñ gëmee ne yonent bi daan na jàngale lu waroog li yàlla wax loolu sosol yonent bi la te wax naa ba sonn ci vidéo yi duma wax sax ba sonn waaye wax nañ ay yoon yu baree bari ndax loolu coono amu ci wax nañ ay yoon yu baree bari ci vidéo yi ne yàlla ci boppam kenn du dem ci alxuraan fekk muy wax ne ku sosal sama ndaw moom ku ko sosal lay wax ndax li ko waral mooy ndaw li moom jottalikat képp la ni ñu ko daan misaalee na lantinoor la lantinoor bi nag soo waxee ne génnee na lu wuuteeg lañ ca sotti loolu yow sosaloo lantinoor ba ca boppam waaye kay sotti ci lantinoor ba moom ngay sosal te mbir mi nii la demee ñun li ñuy wax kem niñ koy waxee jamono bu ne
amuñ ci intérêt sàkkuwuñ ci lenn lu dul ngërëmal yàlla te dëgguk yàlla la wax ju leer la loo xam ne lu ñu wax dañuy indi référence jox leen ne leen dem leen ngeen vérifier seen bopp kon lii jàpp naa lu mat a bàyyi xel la ndax bokkaale yàlla lim ci wax yonent bi dafa leer dana ko wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin yàlla dafa wax yonent bi ne ko wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne nga xam ne suñu ma bokkaalee moom yàlla suñ ko bokkaalee moom dana mabbal ay jëfam moom yonent bi su bokkaalee yàlla dana mabbal ay jëfam ci bu wóor te it dana bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule yàlla yonent bi la ko wax de kon mu doon loo xam ne lu leer nàññi la lu mat a xam te ku dem ci alxuraan yàlla xam la ne bokkaale ñi koy def dañuy màbbal seeni jëf te koor gi misaal la ci su ngeen demee ci sóotu tawba mi aaya 17 loolu ba tey ñëw na ci vidéo yu ay yoon li yàlla wax ne maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi naari hum xaalidun yàlla wax ne warut ci bokkaalekat yi ñiy dundal su jootukaayu yàlla yi ndax ñoom dañoo seede ci seen bopp ak weddi yàlla mu ne ulaika habitat amaluhum wa fi naari hum xaalidun mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne màbb nañ seeni jëf te ñoom kat safara la ñuy sax te ndax suñ borom wax bi mu wax dafa am solo ci biir aaya bi shahidina ala anfusihim bil kufr maa ñoom dañoo seede ci seen bopp ci ak weddi te seede sa bopp ci weddi loo xam ne ak weddi mooy lan yow yàlla dalay wax lu leer naññ cib téeréem wax la lim la toppaloo ne la bul topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay ci lu mu wax ne ittabihu maa unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tadakkaruun topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay mu ne néew na li ngeen fàttaliku ci ginnaaw bi nga xamee ne moom la wax ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin nga xam ne yàlla la mu wàccee ci yonent bi ab téere la moom la ko waxee kitaabun unzila ilayka téere boobu nag moom la ñu yonent bi jottali ñun nag la ñu jottali muy way gëm yi yàlla nañu ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum ndax la mu wàccee ci mu jëm ci yonent bi mooy téere boobu la ñu yonent bi jottali kon téere boobu moom la wàccee mu jëm ci ñun mu ne ittabihu mu ne kon topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay kon ku topp lu dul téereb yàlla di ko def wéeruwaay ci diine doxoo ci ndigalul yàlla su la waxee lii nga wan ko ginnaaw dem topp beneen wax mooy kon la yàlla wax yow danga koo gëmut la ñu wax ci yeneen téere yi loolu nga gëm te lii mu doon lu leer te ku koy defit defoo ko kenn ndax loolu misaal nañ ko ay yoon mën naa ko misaal rek ci koor ci misaal li ñuy wax màbb jëf mu doon bu leer màbb jëf bu leer yàlla dalee na woorloo li may wax nag yàlla ñi gëm lay woorloo xëy na nag li tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñu ci bari xamuñu daanaka dañuy toppe te xamuñu ñu bëgg ñoom it ñu jël seeni responsabilité personnelle ndax diine lu personnel la jël seen responsabilité individuelle dem vérifier seen bopp ndax li ñuy wax dañuy joxe référence yi alxuraan traduction yi bari na am na ci français ak langue yu baree bari yoo xam ne maam mu ngi ci àdduna bi nga xam ne mën nañoo dem vérifier seen bopp wax yi nga xam ne moom la ñuy wax ndax en 2018 defoon nañ ci benn vidéo di wax ci waxtu ndogu mais yàlla li mu wax mooy summa atimmu siyaama ilal layli topp ngeen matal koor gi jëm guddi gi ngeen seetlu na yéen da ngeen di woor déjà seenu koor waxtu wi nga xam ne ci ngeen di jàpp koor dafay teel ndax ci guddi gi la te yàlla li mu wax mooy wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad min al xaytil aswadi min al fajri nga xam ne dafa wax ne mën ngeen a lekk dafa wax man nu mu tudd waaye na ngeen lekk te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex geeg wëñ gu ñuul gi ci fajar gi mu doon lu leer mu doon lu ñëpp mën a xam
yéen ñu leen di arrêté loo lekk ci guddi gi nga xam ne daanaka waxtu wi ngeen di arrêté lekk ak waxtu wi nga xam ne ci ngeen war a arrêté lekk daanaka mat na 1 heure de temps mat na 1 heure de temps waxtu wi ngeen di julli googu ngeen di tuddee xam julli gi ngeen di jullee julli gi nga xam ne moom ngeen di tuddee fajar ci guddi gi ngeen koy julli ba tey te fajar waxtu la boo xam ne moment de transition la boo xam ne day tàqale guddi gi ak bëccëg gi te yéen ci guddi gi ngeen koy def ci guddi gi ngeen di arrêté lekk koor gi it waxtu wa ngeen ndogu mooy su jant bi sowee te yàlla guddi la wax te xam nañ ne jant bu soo su jant bi soowee lay tàbbi marax la tudd mooy lu ñuy wax timis te olof yi xam nañ loolu làkk boo dem xam nañ ne timis ak guddi du benn bu njëkk ba sax suñu daan yónni xale yi li ñu leen daan wax su fekkee ne dafa timis dañ naan la xam dañ daan wax bàyyi leen ba timis gi maase ngeen doog a dem kon loolu olof sax xam na ko kon léegi yéen su fekkee da ngeen wax ne da ngeen di woor su ngeen wooroo ba jant bi soo ngeen ndogu kon lu mën a xew yàq ngeen seenub jëf màbb ngeen seenub jëf te loolu li ko jur mooy déglu beneen wax bu dul waxu yàlla li nga xam ne nag dëgg-dëgg ci lañ bëggoon wax mu ngi jëm ci li aju ci weer bi loolu mu ngi jëm ci ndax waxoon nañ ko dem ci vidéo boobu vidéo seetantal boobu bëri na loo xam ne ñëw na ca ci wàllu koor li ci aju comme li ñuy wax naan maanaam nit ki su mënul woor day joxe mudd yooyu yëpp ñëw na foofu ak yi nga xam ne dañ koy wax ci koor yëpp ku dem ci vidéo boobu incha allah da nga ko ca fekk vidéo seetantal la boo xam ne maanaam ñaari xaaj la am dafa am partie 1 ak suite bi nga xam ne ku ci dem dina ko mën a gis incha allah waaye bii ci liñ bëggoon a ñëw ci point bu njëkk bi mooy weer bi li yàlla wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu ci aaya boobu di aaya 185 di shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan fa man shahida minkumu shahra falyasumhu xam nga yàlla dogal na même biñ ci defee audio ci le 31 mars bi maanaam bëri na ñoo xam ne dellusiwaat nañ ñëw di ci wax ak man di ci waxtaan ak man di wax ne xam nga yàlla maanaam seede la wax te gis seede la ma ne leen da ngeen di dellu ngeen xoolaat aaya bi maa ngi leen xëy na su ñuy wax ci olof yàlla su waxee ne ku seede ci yéen weer bi na ko woor léegi ngeen jàpp ne yàlla weer ba ca kaw lay wax comme li ñuy wax la lune mais yàlla waxut loolu li mu wax mooy xam nga su yàlla su waxee ku seede ci yéen yàlla dogal na sax démb rek maa ngi gis ñoo ngi ma yónnee benn vidéo ndekete sax ci 1er avril bi weesu am na ci télé yi nekk fii ci Sénégal ñu doon def benn genre débat ci loolu kenn ci ñoom sax moom it moo ngi waxaat lii mu doon lu am solo te it nag wax dëgg yàlla ñu sant ci yàlla ndax li ñu sante yàlla mooy segam léegi télé yi dem nañ ba maanaam di waxtaan ci sujet yooyu ba noppi it di wax li nga xam ne moom la borom bi waxal boppam mu doon lu leer ndax yàlla ci aaya boobu dafa wax ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu ci biir aaya bi mooy aaya 185 mu ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor mooy ku fekkee ci yéen weer wi na ko woor loolu lay firi léegi ñu ne maanaam gis seede la may leen déet da ngeen a bàyyiwul xel aaya boobu gis amu fa wàll may leen doon dem mukk ci alquran di fekk yàlla di wax séentu leen weer wi wala ku gis ci yéen weer wi may leen loolu amul ci alquran may leen su ngeen demee ci alquran yàlla koor moo ngi ko wax ci diggante aaya 183 ba aaya 187 mu nekk diggante bu gàtt li aju ci koor yépp yàlla ci diggante boobu la ko wax yàlla su waxee ne fa man shahida minkumu shahra ku fekkee ci yéen weer wi may leen olof ku fekkee ci yéen weer bi may leen olof moom weer ba ca kaw mi astre bi weer la koy wax weer wi mi bis bi mi weer bi mi bis bi mi bis yi weer la koy wax mais su ngeen demoon par exemple ci arab ni muy waxee weer wa ca kaw
moo xam li ñuy wax alxilaal wala li ñuy wax xamar ak li muy waxee weer bi ci boppam mi bis yi bokkul mooy ash-shahr. su fekkoon tamit ci tubaab la loolu ma lee ci arab la su fekkoon tamit ci tubaab la tubaab bi weer ba ca kaw mi asr bi day wax la lune, bis yi muy wax le mois. may leen loolu mooy différence bi da ngeen dem ngeen xool baat bi yàlla ash-shahra la wax mi le mois loolu la yàlla wax. yàlla nag su waxee faman shahida minkumu shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer bi na ko woor nga xam ne weer wi ak weer bi ku seede ci yéen weer bi na ko woor mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. may leen léegi nag jafe-jafe bi foofu la nekk ndax su fekkee fax na ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor kon ay gis ak seen toog lépp day dàqu. lan mooy sax mooy na weer bi tàmbali rek na weer bi tàmbali rek. ci misaal weer bi su fekkee ne comme ci maanaam ci audio boobu nga xam ne moom laa ci defoon ci le 31 mars bi pour di wane ne weer bii waroon a tàmbali maanaam ci 1er avril bi weer bi mu ngi waroon a tàmbali wala boog mu ngi doon tàmbali 6h23 du matin weer bi mu ngi doon tàmbali 6h23 du matin. ma ne leen nag weer bi muy weer bi mu ngi doon tàmbali 6h23 du matin te li waral muy tàmbali 6h23 du matin mooy weer wi dafa juddu ci waxtu woowa mooy weer wi dafa teru ci waxtu woowa gis nañ ko gisuñ ko moom teru na te weer wi su teroo muy weer bi su juddoo weer bi moom commencé na. mais loolu dafa mat a bàyyi xel muy weer wi su teroo muy weer wi kon su juddoo weer bi moom lu mën a xew commencé na gis nañu weer wi gisuñu weer wi weer bi commencé na. ndax dafa am lu mat a bàyyi xel lu mat a xamit moo ñu xam ne xam nga su fekkee da ngay dem ci àdduna bi ñu lay wax lu ñuy wax ay fuseaux horaires par exemple ñu ne la maanaam Sénégal ñoom ñoo ngi nekk ci GMT mooy Greenwich Meridian Time ñu ne la léegi France ñoom ñoo ngi nekk ci waxtu wi GMT+2 nga dem ci lu mel ni comme lu mel ni États-Unis ñu nekk lu mel ni ci yenn bâtiment ci yenn gox yi ay GMT-4 nga gis na léegi jant bi ak fenkam day aju ci nit ki zone bi nga xam ne moom la dëkkee waaye weer wi moom daa amul loolu weer wi moom su teroo teru na benn teru la am maanaam ci àdduna bi yëpp mais weer bi su juddoo juddu na ci àdduna bi yëpp moo xam waxtu wu leen mën a fekk weer bi moom juddu na. ma leen léegi weer bi su fekkee dafa juddu ci waxtu woo xam ne waxtu wu ñu war a jàpp koor jotagut kon lu mën a xew bis booba dañ koy woor. may leen comme ci misaal ci weer bii nii nga xam ne fii ci Sénégal weer bi muy juddu di 6h23 du matin may leen weer bi suy juddu boobu maa ndax audio bi ñoo ngi ko defoon le 31 mars may leen weer bi suy juddu mu ngi juddu 6h23 du matin 6h23 du matin waxtu la woo xam ne du fekk waxtu jàpp koor jot ci li yàlla jàngale nag muy wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri weer wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali jàpp koor weer wi nga xam ne maa waxtu wi nga xam ne ci lañ war a tàmbali jàpp koor su fekkee ne weer bi ba muy juddu waxtu woowu jotagul kon lu mën a xew bis boobu dañ koy woor. ma ne nag loolu la yàlla jàngale ndax lu mën a xew yàlla li mu wax mooy faman shahida minkum ash-shahra ku fe maanaam ku seede ci yéen weer bi muy maanaam ku fekkee ci yéen weer bi su xasee weer wi su xasee juddu rek weer bi moom tàmbali na kon weer bi suy tàmbali ci waxtu woo xam ne
maanaam waxtu jàpp koor jotagul su boobaa lu mën a xew nit ki day woor su fekkee nag léegi weer wi waxtu wi muy juddu waxtu la woo xam ne fekk na waxtu jàpp koor weesu su boobaa nit ñi duñ ko mën a woor te tey noonu laa ko waxee woon ci audio bi ñi nga xam ne dañoo nekk lu mel ni côté Europe nga xam ne GMT+2 lañ nekk nga xam ne 6h23 boobu GMT day fekk ñoom ñu nekk ci 8h23 mais neen su boobaa day fekk waxtu jàpp koor weesu ci yéen kon su boobaa lu mën a xew yéen du ngeen mën a woor ci vendredi bi ci samedi bi ngeen di mën a woor mais su boobaa loolu noonu lay demee waaye ñi nga xam ne ñoom comme lu mel ni Sénégal fii nga xam ne waxtu 6h23 bi fekkul waxtu jàpp koor jot ak ñi nga xam ne ñoo nekk côté États-Unis bi nga xam ne ñoom waxtu woowu ñoom waxtu jàpp koor fekkagul woon mu jot ñoom lu mën a xew dañoo war a woor ndax weer bi tàmbali na kon ñoom seede nañ weer bi muy fekkee nañ weer bi mu doon loo xam ne lu leer la lu mat a bàyyi xel may leen nag erreur bi nga xam ne moom la ñenn ñi di def mooy ci misaal ñi nga xam ne dañuy wax ne ñoom suñ ko gisee la ñuy woor may leen comme ci misaal maa ngi koy wax sax ci audio boobu may leen Sénégal ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel weer wi ci ñoom nee nañ lu mën a xew weer bi moom dina judd 6h23 waaye weer bi duñ ko mën a gis sax àjjuma maanaam ci guddi gi duñ ko mën a gis lu dul samedi ci guddi gi nga xam ne kon ñoom dimanche la ñuy tàmbali woor may leen su ngeen tàmbalee woor dimanche 6h23 du matin ci dimanche ba mooy ñaari fan ci weeru koor gi mooy ñaari day fekk weer wi am ñaari fan yu mat sëkk ça veut dire que dimanche 6h23 du matin fekk na boobu weer wi am ñaari fan yu mat sëkk nga xam ne yéen lu mën a xew ñaar fukki fan ak juróom-ñett su ngeen ko wooree lu mën a xew seen 29e jour ci beneen weer lay nekk waaye du nekk ci weer wi lu mën a xew seen 29e jour ci beneen weer lay nekk waaye du nekk ci weer wi kon mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la nekk loo xam ne lu mat a xam la mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la nekk loo xam ne lu mat a xam la kon mbir yi dëgg-dëgg loolu moom mooy li ci am solo kon mbir yi dëgg-dëgg loolu mooy li ci am solo lii nag mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a bàyyiloo xel nit ñi bàyyiloo leen xel ñu xam ne maanaam mbir mi ci boppam li yàlla jàngale ci mbir yi dafa nekk lu leer naññ loo xam ne nit ñi kenn ku ci ne war na koo bàyyi xel nit ñi kenn ku ci ne war na cee xelaat nit ñi kenn ku ci ne war na koo bàyyi xel nit ñi kenn ku ci ne war na cee xelaat ndax li yàlla jàngale bokkut ak dara li nga xam ne moom la ñu jàngal ci téere yi li yàlla jàngale bokkut ak dara li nga xam ne moom la ñu jàngale ci téere yi bokkut ak dara li nga xam ne moom la nit ñi di pratiquer te nit ki sooy def lu wuuteeg li la borom bi digal donte da ngay wax ne da nga ciy jaamu yàlla it doo ci jëlee dara ndax la ngay jëf dafa validul ndax nekkul lu yàlla validé dafa validul ndax nekkul lu yàlla validé kon loolu dafa mat a xam loolu dafa mat a bàyyi xel kon loolu mooy li am solo loolu dafa mat a xam te loolu dafa mat a bàyyi xel kon li am solo mooy li nga xam ne moom lañ wax ak référence yi nga xam ne moom la ñuy joxe na kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam kem niñ ko daan waxee ngir bañ a sànq ay jëfam ndax am na ci loo xam ne suñ ko dee def defuñ lu dul sànq suñuy jëf am na loo xam ne suñ ko dee def defuñ lu dul di sànq suñuy jëf te nit nag ku doon borom xel war na moytandiku di sànq ay jëfam kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy li am solo waaw koy li nga xam ne nag moom lañ ciy teg muy ñaareelu point bi ci vidéo bi mooy li nga xam ne moom laa doon wax ci njëlbeen gi mu ngi jëm ci maanaam ñenn ñi nga xam ne dañuy gëstu ci alquran moo xam ci àdduna bi ndax yàlla dogal na depuis 2019 am na nit ñoo xam ne dinañ ci waxtaan ak man maanaam di ci échanger ak man mooy wax bi nga xam ne ñenn ñiy gëstu ci alquran dañuy wax ne est-ce que weer bii ñuy woor est-ce que weer boobu mooy weer bu ñu war a woor loolu nag question la boo xam ne xam naa ne du
maanaam du pour wala boog nekkul loo xam ne intéressé gum na ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy doog a yeewu ci alxuraan wala boog yeewoo guñ ci sax waaye nekk ci di déglu di bàyyi xel vidéo yi ndax li ko waral mooy ci àdduna bi dafa bëri ci dëkk yu bari léegi soo demee fii ci Maghreb bi soo demee ci moo xam ci Moyen-Orient wala ci Europe wala Amérique bëri na ñoo xam ne léegi dañuy wax yooyu ne weer bii ñuy woor nekkul weer bi nga xam ne moom la ñu war a woor léegi nag dinaa ciy wax ak ñoom ay wax di am lu ma leen di bàyyiloo xel ndax yàlla dafa dogal ñun en 2018 bi ñu defee vidéo ci wàllu julli dafa am ku bindoon benn commentaire di ñu invité pour ñu def ay gëstu xool ndax weer wi nga xam ne la ñuy woor est-ce que dëgg-dëgg mooy weer bi ñu war a woor mu am benn lien bu mu ñu dugalal yàlla dogal kooku ba ay jàpp sax turam ki nga xam ne moom moo bindoon loolu yàlla dogal maanaam ba ci 2019 bi man sama bopp loolu mu waxoon sama xel teew ci ma dellu ci téere bi di xool yàlla li nga xam ne moom la jàngale maanaam ci wàllu calendrier xool yàlla li mu jàngale ci wàllu koor bi ma ko xoolee ba noppi mu am loo xam ne bàyyi naa ko xel ma ne léegi xaaral ma dem liiri maanaam waa ji lien bi ma joxoon ci laa liir lien boobu bi ma paree tamit ma defaat ci yeneen recherche liir si ay textes yu bare bari moo xam ci arab bi moo xam ci français bi ak même ba ci anglais bi tamit léegi bi ma ko defee ma xool ñoom ñëpp li nga xam ne moom la ñuy wax yàlla dogal yàggul dara ma am ay nit ñu ma ciy waxtaanal di wax ne ñooñu lu ci bay dañuy sukkandiku ci baatu Ramadan ne li ñuy firi mooy lu mel ni tàngoor gu tar wala nga xam ne dañuy sukkandiku ci étymologie baat bi ci boppam mi Ramadan léegi nag ñu ne est-ce que kon weer bii nii dëgg-dëgg nit ñi di woor nga xam ne weer la boo xam ne day wër day def rotation ci biir at mi nga xam ne mën na tombeek saison bu ne est-ce que dëgg-dëgg weer boobu lañ war a woor yàlla dogal na 2019 2020 waxtaan naa ci ak ay nit 2021 tamit noonu 2022 bi it noonu te li ma leen di wax benn wax la boo xam ne bu leer la boo xam ne ku ne mën na ko bàyyi xel ku ne mën na ko vérifier boppam ndax yàlla dogal na dama leen di wax ne leen ñi nga xam ne gis naa ñépp ñuy wax ci weeru koor wi di wax ne ndax weer bii ñuy woor mooy weer wi wala déet may leen du ngeen ci dem ci kenn fekk mu indil leen ay preuve coranique yu clair luy saxal ñoom la ñuy wax may leen amu ci kenn nag koo xam ne liir naa ko ci mu ciy indi ay preuve coranique yu leer yoo xam ne day saxal ñoom la ñuy wax may leen sax luy saxal li fi ne loolu moo nekk ci alxuraan waaye liy saxal ñoom la ñuy wax nekkul ci alxuraan loolu nag lu ñuy leeral la ndax lii rek moom kese mënoon na nekk sujet vidéo ndax dama leen wax na leen su ngeen demee ci alxuraan ñoom li ñuy faral di wax dañuy wax ne normalement calendrier bi ñu war a utiliser calendrier lunisolaire la war a nekk mooy calendrier boo xam ne dañuy utiliser jant bi ak weer wi may leen loolu amul delluwaay ci alxuraan ndax su fekkee ne def ngeen ay recherche ci wàllu calendrier boo xam ne wax dëgg yàlla ñun ku dem ci vidéo yu ñu defoon 2017 sax ci vidéo bu tudd lettre au président ci biir am na benn allusion buñ ciy def ci comme li ñuy wax calendrier grégorien di wax ne pape bi ñuy wax Grégoire XIII maanaam ci bi mu nekkee pape maanaam ci lañ soppi ñoom ci lañ ajusté seen calendrier c'était en 1582 maanaam pour am calendrier bi nga xam ne tey jii moom lañ am
waaye koo xam te fekk nag ñun affaire calendrier daan nañ ci gëstu bu yàgg may leen calendrier ku dem di ci gëstu calendrier yi nga xam ne ay calendrier lunisolaire la pour calendrier yooyu di mën a respecter saison yi dañ daan dolli benn mois intercalaire moo xam chaque année benn mois de 11 jours wala mu nekk chaque 19 ans wala lu mu mën a doon comme que suñ demee ci lu mel ni calendrier babylonien wala lu mel ni calendrier métonique ku dem def say gëstu bopp am na loo xam ne yow yaa koy gisal sa bopp. ñu ne nag ñoom fi ñuy sukkandiku mooy huwa alladi jaala shamsa mooy ku dem ci mooy surat 10 di surat Yunus aya 5 huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu zalika illa bilxaq nufassiru l ayaati li xawmin yaalamuun. yàlla li mu wax ne moom mooy ki nga xam ne moom moo defal maanaam comme kii nu mu tuddati maanaam kii nu mu tudd jant bi mu tudd leeraayu boppam lu ñu une clarté defal weer wi nuur ak leer ba noppi yemale seeni wàccuwaay ngir ñu mën a xam limu at yi ak calcul mu ne yàlla sàkkul lii lu dul ci dëgg mu ne moom dana faram-fàcce mooy day faram-fàcce ay aayaam ñeel nit ñi nga xam ne dañoo xam may leen waaw aaya boobu su ngeen ca demee yàlla su waxee ash-shams wax alxamar su waxee jant bi wax weer wi lim leen bëgg a bàyyiloo xel mooy alternance su guddi ak bëccëg te loolu li koy firndeel sax mu ngi ci aaya ba ca topp inna fi ixtilaafi layli wan nahaari aaya ba ca topp rek loolu la indi maam ci wuuteeg guddi gi ak bëccëg gi loolu lay jàngale alternance boobu lay jàngale mais amul kenn ku mën a dem ci alxuraan ñëw ne maanaam calendrier lunisolaire la ñu war a am may leen alxuraan yàlla jàngalewul li ñuy wax calendrier di indi ay turu mois nangam xeet boobu ndax bokk na ci argument yi nga xam ne moom la nit ñi di joxe mooy par exemple soo demee ci arab yi seen mois yi tur yi ñuy am ay tur la yoo xam ne day dëppook ay saison comme lu mel ni ay rabiul awwal nga xam ne moom mooy printemps premier ak xeet yu mel noonu nga xam ne day nekk weer yoo xam ne seeni tur day mel ni day tegtale benn jamono may leen bàyyi leen xel ne weer yooyu yenent bi weer yooyu juddoowul ci moom ndax weer yooyu loolu sax nekkul ci alxuraan turu weer yooyu ay tur la yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo lu jiitu islaam di leen ñëwal ndax ñoom dëkkoon nañoo yahudi yi te yahudi yi dañoo am calendrier lunisolaire mooy benn calendrier de 13 mois ngir bëgg seen calendrier dëppook saison yi may leen su dee ñoom calendrier boobu lañ daan jëfandikoo calendrier boobu muy calendrier wu 13 mois lu koy dàq dafa ñëw ci alxuraan may leen xam ngeen lu koy dàq li koy dàq mooy soo leen demee ci suuratu tawba muy surat 9 aya 36 li yàlla wax ne inna hiddata shuhuri hindallahi 12 shahran fi kitaabillah yàlla di wax ne li mu weeri ci téereb yàlla wala ci dogalub yàlla li mu weeri ci dogalub yàlla maa wax inna hiddata shuhuri hindallahi 12 shahran fi kitaabillah maa li mu weeri fa yàlla fukki weer la ak ñaar ci dogalub yàlla li mu weeri fa yàlla fukki weer la ak ñaar ci dogalub yàlla yàlla li mu dogal weer yi doon ko fa moom mooy fukki weer ak ñaar may leen déjà wax boobu rek dàq na année boo xam ne 13 mois lay nekk dàq na année boo xam ne 13 mois lay nekk kon kenn mënatul a ñëw ginnaaw gi koo xam ne gëm na yàlla di saxal li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam di saxal li nga xam ne moom la ñuy wax comme calendrier lunisolaire boo xam ne calendrier de 13 mois lay nekk ngir mu mën a dëppook saison yi
te may leen su ngeen demee ci alxuraan yépp du ngeen fa gis lenn luy saxal loolu. fan yi sax am na ko ma ci doon waxal mu ne comme calendrier bii ñu am calendrier boo xam ne calendrier lunaire la boo xam ne nekkul lu figé presque loolu ñu ci jullit yi rek ñoo ko am te soo xoolee maanaam comme calendrier hégirien loolu ginnaaw yonent bi lañ ko créé nangam wax yi ma ne ko waa loolu ñun wax nañ ko ci vidéo yi calendrier hégirien ça n'a rien d'islamique loolu dara boole bu kook islam parce que yonent bi bàyyi koo na fi li téere di nettali ñu ne ba ci jamonoy Omar ci lañ doog a ñoom créé loolu ñu wax calendrier hégirien ma ne ko waaye lan lañ def ci calendrier hégirien est-ce que calendrier hégirien mooy li ñuy wax hijriya may leen est-ce que calendrier boobu ñoom dañoo créé seen calendrier bu bees wala dañoo tànn benn weer ne weer bii mooy nekk suñu premier mois ci weer ya ñu amoon may leen su ngeen demee ci téere histoire li ñuy jàngale mooy dañoo tànn ab weer ci seeni weer te loolu nag di ci roy catholique yi dëgg-dëgg fa la jógee roy catholique yi ci lan comme li ñuy wax chrétien waaw c'est ça catholique yi di roy catholique yi roy catholique yi waaye roy chrétien yi ci calendrier bi nga xam ne dañ koo créer maanaam tënk ko ci li ñuy wax nativité nga xam ne nativité moom lañ jàppee l'an 1 may leen tamit ñii tamit bi ñuy créer seen calendrier mooy calendrier hijriya seeni weer na mu tëddee woon ca ñoom soppi wuñ ko waaye dañ caa tànn benn ne léegi weer bii mooy nekk suñu premier mois te calendrier bi ñoo ngi koy commencé daté ci légir mais hijriya waaye leen calendrier boobu loolu moo ko jur waaye ñoom soppi wuñ seeni mois na nga xam ne noonu la daan tourné waaye dañoo tànn ci weer yooyu benn ne désormais bii mooy nekk suñu weer bu njëkk mooy comme li ñuy wax muharram may leen noonu la demee parce que li ñuy créé comme ni ñi amee seen calendrier bi ñu wax ko comme calendrier bi nga xam ne dañ koo natt ci maanaam nativité ñoom it noonu lañ créé seen calendrier natt ko ci hégire te loolu ñoo ngi ko def bien après yonent bi parce que diine islam en réalité loolu du ko fay indiwul te ma ne leen leneen li ci topp su ngeen demee ci alxuraan maanaam natt maa li ñuy wax ay at ci weer li ñuy wax maanaam nouvelle lune loolu tamit ba tey day dellu si waat ci li ñu doon wax suñ ne nouvelle lune yàlla waxul ci alxuraan su comme maanaam suñ ko gisee suñ ko gisul waxul moyen yàlla dafa wax ne par exemple yasalunaka anil ahilla mu ne xul hiya mawaaxiitu linnaasi wal xajj nga wax na ko ñu ngi lay laaj maanaam ci weer yi mu ne loolu kat nattukaayu waxtu la ngir nit ñi ak aj may leen kon ay weer yoo xam ne dañ ciy natt suñu maanaam suñu temps loolu yàlla jàngee na ko ci alxuraan te li ngeen wax calendrier lunisolaire loolu amul benn delluwaay yu waxee su waxee ash-shams wal xamaru bi xusbaanin wa shamsa wal xamara xusbaanan may leen yooyu yëpp su ngeen demee ci alxuraan amul kenn ku ci mën a sukkandiku ne léegi lii calendrier lunisolaire la te ma ne leen lii tax nag weer yi di tourner loolu dafa am ci alxuraan ndax su fekkoon dañoo amoon calendrier boo xam ne dafa figé nekk un calendrier mu nekk un calendrier lunisolaire de 13 mois yàlla ñëw wax ne weer yi fa moom fukki weer la ak ñaar kon ci saa si loolu tëbal na 13e mois bi may leen kon ci saa si loolu tëbal na 13e mois bi te 13e mois bi su tëbee lu mën a xew rotation boobu day commencé loolu moo waral léegi nga gis mois boo xam ne ci misaal mi rabiul awwal muy printemps premier mu mën a nekk été mën a nekk automne mën a nekk hiver ndax ñoom dañuy wax ne normalement li mu war a nekk mooy septembre ñu bari loolu la ñuy wax septembre la war a nekk mais leen loolu amu leen dara lu koy saxal parce que calendrier bu figé boobu ku ko ci bëgg a saxal yaa koy créer te soo créer sa calendrier da ngay créer calendrier de 13 mois te soo créer calendrier de 13 mois wuute nga ak li yàlla saxal yàlla nee na weeri fa moom fukki weer la ak ñaar kon mu doon loo xam ne lu mat a xam la
ndax damay wax ne ñi ma ciy waxtaanal ñu bari li ma leen wax mooy man awma attachement ci jëf yi ci waxu yàlla la am attachement may leen su fekkoon ne par exemple damay am attachement ci jëf yi même su ma gisee li yàlla wax du ma topp loolu la ma daan jëf ca laay topp comme ni nga xam ne ñu ëpp ci nit ñi noonu lañ koy doxale waaye ñun koy wax dëgg yàlla suñu cheminement ñi nga xam ne ñu ngi topp vidéo yëpp nga xam ne gis nañ ko ba tey yegg si fii tey loolu kay ku ko xam war ngaa xam ne ñii ñoom amuñ attachement ci ay jëf ñu ngi am attachement ci lan la yàlla wax ak lan la waxul ndax lépp lu ñu leer na lii la yàlla wax ci loolu la ñuy jëm loo xam ne nag leer nañu ne amul kenn ku ko mën a saxal ci téere bi yàlla loolu moom wax dëgg yàlla àdduna du yàgg mukk bañ topp loolu ndax toppuñ kenn ku dut yàlla toppuñ lu ñu bëgg toppuñ lu ñu neex loolu di leen ba tey ci biir point boobu ñiy wax yooyu am na ci seen biir ñoo xam ne it ndax damay wax ne xëy na ay libertin lañ rek loolu xëy na du fi Sénégal peut-être du fi xëy na du fi ñàkk parce que àdduna moom léegi dafa ubbeeku am na ci ñoo xam ne ay libertin lañ yegg nañ ci wax na sax nit ki maanaam woor maanaam tekkiwut ne waroo lekk waroo naan nga xam ne léegi ngir bëgg a soppi am na ci ñoo xam ne nag du ñëpp nag mais am na ci ñoo xam ne dañuy gëstu xëy na xamuñ mais soo leen waxee dinañ dellu si ndax bëri na ñoo xam ne maanaam bi ma ci échangé ak ñoom ndax daaw am na ñu ma ci doon waxtaan ak ñoo xam ne bitim réew lañ nekk ginnaaw gi dem nañ ba reconnaître loolu xam ne lii kat ndekete maanaam ñoom ñoo defoon njuumte ci yenn détails yi wala boog ñu ñàkk a bàyyi xel li nga xam ne wala boog ñu doon liir nit kooku lim doon wax ñu koy jël noonu te demuñ xool aay lan lañ waxal seen bopp même ñi nga xam ne dañuy wax ne koor tekkiwul ne doo lekk doo naan may leen loolu daanaka loolu ñàkk a bàyyi xel alquran la ndax su ngeen demee ci suratu baqara aaya 187 yàlla bi muy wax la ne uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fa laa nabaashiruhunna wa abtagu maa kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri may leen li tàmbalee ci bopp aaya bi ba ci foofa li nga xam ne moo dagan ci yéen ci guddi koor gi la leen yàlla di wax may leen su ngeen waxee ne kon maanaam koor yàlla maanaam koor tekkiwul ne soo wooree maanaam doo lekk doo naan may leen kon xanaa kon su ngeen wooree tamit mën ngeen a jaxasoog seeni soxna mu ngi noonu may leen alxuraan da ngeen di bàyyi xel li yàlla jàngaleel boppam mbir yi nekkul wuute pour wuute bëgg a wuute pour bëgg a wuute mbir yi lan la doon mooy lan la yàlla wax point soo xamee ne lii la wax doxal ci lim wax bu ci calculer sa bopp bu ci sóor sa bopp jamono bu ne dinañ koy fàttali njàngalem yàlla nit waru cee sóor boppam waru cee calculer boppam li ko war a ñor lenn képp la mooy lan la yàlla waxal boppam te nit ki it loo amul aaya bu ko saxal mu leer ci téere bi bu ko topp loolu moom lu mën a xew jarul topp rawatina li ñuy wax ay calendrier lu ñuy solee rek ak yenn wax yi am na ci yoo xam ne moom comme ni ñuy wax ay woor tekkiwul ne nit ki doo lekk doo naan loolu moom ñu koy wax sax moom xanaa wax lu leen neex la mais aaya 187 boobu képp doy na ci sëkk su fekkee ne nit ki liir na aaya bi fa mu tàmbalee ba fi mu yem waaw loolu mu doon lu leer même maa ngi wax nit ñi sax ñi nga xam ne dañuy ndogu par exemple su jant bi soowee damay ni wax loolu may leen aaya boobu sax fi mu tàmbalee yàggul dara maa ngi koy wax benn nit fi mu tàmbalee rek maanaam ab joxoñ la yàlla su ne uxilla lakum laylata siyaami kon lekk gaak naan gaak jaxasoo gaak yépp ci guddi koor gi la dagan ci ñun kon su guddi gi jotul nu ngeen ko mën a defee yéen ñi nga xam ne kon da ngeen di ndogu maanaam su jant bi soowee te guddi gi jotagul ndax yàlla li mu wax dafa leer bi falaa uqsimu bi shafaqi wal layli wa maa wasaqa yàlla ci boppam moo tàqale maanaam crépuscule di marax googu ak guddi gi ci indi bii turam indi bee turam te moom la muy daganal ci guddi gi la ko daganal uxilla lakum laylata siyaami mu doon lu leer li nga xam ne tamit moom lañ doon wax ci point bu njëkk bi maam ñu bari lu tax sax comme li ma doon wax su fekkee ne weer bi juddu na comme si misaal su weer bi juddoo 6h23 te waxtu yu ñu war a jàpp koor jotagul ñu bari lu tax ni nga xam ne noonu la ñu daan jàngalee diine
lu tax ñoom su boobaa seen xel du ci dal parce que dañuy jàpp ne faaw ñu naafila balaa ñuy mën a woor li wax naafila faaw ñu naafila balaa ñuy mën a woor ma ne naafile googu bokkul ci koor naafile googu dafa bokkul sax ci diine mooy li ñuy wax taraaweex naafile googu bokkul ci diine loolu ku dem ci vidéo bi ñu waxoon ci koor en 2018 mu ngi fa kon li am solo mooy nañuy dellu ci téere bi di ko bàyyi xel te jëmmi yàlla ji tax bañ cee sóor suñ bopp bañ see calculer suñ bopp bañ see sóor nit ñi sóor ci yàlla moom kenn képp ndax suñ ci sóoree suñ bopp day mel ni suñuy bëgg-bëgg bopp la ñuy dugal ci mbir yi suñ ci sóoree nit ñi day mel ni nit ñooñu dañ leen bokkaale ak yàlla li yàlla bëgg ci ñun xooluñ ko waaye nit ñi lañ bëgg ci ñun la ñuy xool te dëgg-dëgg ku dem ci vidéo njëkk danaa ci wax ne nit ki nga xam ne moom ngay topp ay bëgg-bëggam kooku mooy yow sa borom su fekkee ne yàlla ngay topp bëgg-bëggam mooy sa borom su dee nit ñi ngay topp seen bëgg-bëgg ñoom ñooy sa borom ndax su boobaa ñoom ñoo lay conditionné te nit ñi moom lu comme ni ñu koy waxee jamono bu ne dañuy yéene yàlla moom day yéene ndax même ba ci koor gi damay wax ni ñi ne leen li yàlla digle ñun ñi di ko def waxtu wa ñuy jàpp koor ak waxtu wa ñuy ndogu su ngeen xamoon di ngeen xam ne li ñuy woor ñun moo gën a gàtt yéen li ngeen di woor ndax yéen waxtu wi ngeen di tàmbali koor ci guddi gi lay nekk su timis jotee ngeen ndogu ñun ñu bàyyi ba guddi gi te diggante timis bi ak guddi gi daanaka matul 30 minutes kon lu mat a bàyyi xel te mat a xam mooy loolu ñu xam ne rek nit ki su fekkee dafa wax ne dafa bëgg diine wala mu wax ne diine da koo ñor dafa war ci moom mu dem gëstu jël boppam ndax wax naa ne weeru koor wi li ci yàlla wax rek misaal la ak firnde la ci li nga xam ne moom lañ daan wax ci ne diine lu personnel la diine lu individuel la mooy li yàlla wax ne faman shahida minkum shahra falyasumhu ku seede ci yéen weer wi na ko woor nga xam ne yow nit ki personnellement soo seedee ci yow soo seedee weer wi yow lañ wax na nga ko woor waxuñ ne léegi su ma seedee weer wi na nit ñi woor léegi yàlla waxul loolu ku seede ci yéen weer wi na ko woor te yàlla li mu wax dafa matale loolu maa ngi koy fàttali keroog yàlla su ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor mooy ku ko fekkee na woor bokkut ak ku gis ci yéen weer wi na ko woor su yàlla waxoon ku gis ci yéen weer wi comme li ñuy wax astre bi na ko woor konoon ku ko gisul du woor konoon ku ko gisul du woor ndax ma ne yàlla li muy jàngee dafa mat su fekkee dafa wax ne ku seede ci yéen weer wi na ko woor muy ku fekkee ci yéen weer wi na ko woor aajawul ngay gis weer aajawul nga koy ñàkk a gis yow jëmmi mois bi na la fi fekk rek su la fi mois bi fekkee woor ko dafa war te fi jamono toll moyens yi weesu na loolu weer bi à l'avance mën nañ laa wax ne la weer bi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam mu nekk lu précis bis sàngam waxtu sàngam lay tàmbali ndax bis sàngam waxtu sàngam la weer wi di juddu kon loolu doon lu leer kon nit ñi suñ ci bëggee nekk nag sax ci ay werante maanaam sax ci ñi naan ñun gis nañ ñi naan gisuñ ñi naan gisaguñ ñi naan nàngam ñoom la soob waaye nañ xam ne doxuñ ci ndigalul yàlla yàlla moom li mu wax ki nekk fa gën a sori ci àdduna ak fu mu mën a nekk weer bi moom su tàmbalee tàmbali na ci ñépp la tàmbali amul ci kum tàmbali ak ci kum ñàkk a tàmbali ndax weer bi ak juddoom benn juddu la te àdduna bi yépp ñoo ci bokk yem te weer bi su juddoo weer bi moom commencé na te weer bi kum fi fekk te nga nekk ku gëm su fekkee ne nekkoo ci tukki wala mu fekk la ci feebar yàlla lim la wax mooy nanga ko woor kon dëgg-dëgg mbir yi foofu rek la nekk te mu nekk nag lu mat a bàyyi xel macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum